Par conséquent, il n'y a qu'un seul salut, c'est la connaissance directe. Et aucune paresse ne pourra nous dispenser de cet effort. Il faudra absolument acquérir la connaissance directe. À formation égale, la vérité triomphe. Formez-vous, armez-vous de science jusqu'aux dents, c'est ce que j'ai dit à Obenga. Bisu nekk gis fi ci suñu réew ku jóg jëfe nu ñaaw salte lekk sànni naan sànni bu nekk si ñun mel ni sax lu ñu toxantal. xoolal man ndaw si rek jeexalaguñu sax mu def lu ñaaw lekk sa banaana ba pare sànni ko si mbedd bi li mu def nii ni mu saltalee dëkk bi noonu la mu ne lor ay nit loraale ko moom sax. boo seetloo ngóor say toog mi ngi koy yedd waaye moom dafa jàpp ni daal mbedd mi mbeddu nguur la li ñu naan ci kàllaamay Kocc tombe cee waral ay gaaf. moo waral ngóor siy dox ba joogi si mu lor ko waaye sama mbokk sénégalais nañu yeesalaat jikko yi ndax salte bi du luy defar suñu réew li koy jëmale kanam moo ngi si jikko yi. Sénégal ñoo ko bokk. asalaamaaleykum mbokki internetu seen bi di DMB TV éducation DMB TV éducation nag di seen boo xam ne dañ ko jagleel li nga xam ne ni moo di lépp loo xam ne dina mën a permettre sénégalais yi rawatina jeunesse bi ñu am ay jàngat ci lu bëri de façon éducative ay jàngal yoo xam ne dinañu amal njëriñ ci biir noonu nag ñu tànn ci lu ci mel ni livre solution livre boo xam ne ni dafa bokk ci lu participer ci changement wu Sénégal maanaam bokk ci li nga xam ne dafa éveiller jeunesse yu bëri man mii di wax ak yéen bokk ci biir noonu nag lii bokk na ci lu tax ñu engagé wu ci projet Pastef ndaxte livre bii nii mooy tax dëgg-dëgg ñuy wax projet Pastef ci biir noonu nag dañoo tàmbaloon livre bu lu yàgg d'ailleurs sax dañ ci def ay playlist yoo xam ne ci description bi di ngeen ko gis pour ki nga xam ne ñu ngi doog a jot ci vidéo yi soo ko liggéey di nga fekk bi ñu tàmbalee ba fi ñu yem nii donc nag ñu leen di ñaan rek ngeen di wéy di abonné wéy di aimer vidéo yi waaye wéy di ko partager te di commenter ci vidéo yi ndaxte loolu day neexal liggéey loolu moo ñuy doole loolu mooy tax seen yeneen i mbokk jot ci kon ñu yeggale woon rek fi ñu yemoon solution bu Ousmane Sonko pour Sénégal dëgg ñu daanoon nag duggoon ci plan politique bi demoon ba naroon ko jeexal presque ñu tolloon ci page 21 tey nag ci foofu lañ koy commencé daal di dugg ci chapitre 2 bi incha allah kon nag mbokk yi comme ni ñu leen ko waxee rek solution livre la bu am solo boo xam ne képp kuy Sénégalais wala képp ku intéressé wu ci projet Ousmane Sonko wala képp ku bëgg a comprendre dëgg-dëgg projet bi da nga ko war a lire wala da nga ci war a am tuuti notion boo xam ne ko jax solution moom Ousmane Sonko ci livre bii di solution mu ne l'exemple le plus illustratif provient certainement de l'administration simultanément à la vague de ralliement au régime de hauts fonctionnaires qui ont réussi à se faire une place privilégiée dans la galaxie beige marron. Il s'agit des cœurs de l'Alliance pour la République, communément appelée APR, des partis Macky Sall, nouveau parti d'État ou le nouveau parti État du Sénégal, un mouvement parallèle de fonctionnaires de même grade se fit à côté de citoyens d'horizons divers pour donner naissance à ce parti singulier par son positionnement et sa pratique politique qui est Pastef. Si dans le premier groupe on trouve principalement des hauts fonctionnaires ayant la particularité de traîner des casseroles contenues dans des rapports de contrôle ou notoire équité dans leur profession pour leur manque de déontologie et leurs pratiques correctives, ceux du second groupe peuvent se prévaloir d'une image professionnelle irréprochable à tout point de vue.
ce qui les autorise à assurer un statut opposant de radicaux sans rien encourir d'autre que la marginalisation dans la distribution des promotions. C'est là toute la différence entre la militantisme patriotique en PASTEF et le militantisme népotiste et occulte dans l'APR. moom Ousmane Sonko ci parti bii nii mu ne nag exemple page bi ñu jóge di page 21 li koy firndeel mooy yenn mbir yi nga xam ne dañ ko constaté jëmee ci administration bi mu ne dañoo jékki-jékki rek gis ab fëx maanaam nit ñi fëx ay fonctionnaire fëx wala ay autres fonctionnaire fëx wéyali li nga xam ne moo di couleur marron beige bi maanaam parti bi nga xam ne moo di APR di parti ki nga xam ne moo ne fi nekkoon président di Macky Sall mu ne nag mouvement boobu ñu gis ni que ni fonctionnaire dañ ko def ay fonctionnaire gradé ñoom ñëpp fëx dem wéyali parti boobu noonu moo tax li nga xam ne di parti bi nga xam ne moo di parti politique ni PASTEF daal di judd ndaxte nag gis nañ ni que ni benn moment administration bi yëpp dañoo daal di wéyali demee nag ci parti bi nga xam ne moo di parti au pouvoir ngir ñenn dañuy mën a tenir seen poste ñenn di daw yenn atte yi wala yenn affaire judiciaire yi mun nag ci premier groupe bi dañ ciy gis ni que ni ay autres fonctionnaires yoo xam ne que ni dañoo daal di traîner ay casserole daal di daw ay rapport de contrôle ngir bañ a ñàkk seen profession waaye nag ñenn ñàkk déontologie ak pratique corrective yi ñuy def moo tax ñu dem loolu nag mooy uteewu second groupe bi nga xam ne moo di groupe PASTEF ñoom nag bëgg wane image bu professionnel image boo xam ne kenn du leen xalaat ci point de vue moo tax ñoom ñu daal di ñëw d'ailleurs sax loolu moo leen tax ñu qualifier leen ab opposant wala ay opposants radicaux mu ne nag sànq ñu leen di am lenn loo xam ne que dañ leen koy reprocher wala dañ leen koy xalabee mu ne nag marginalisation bi nga xam ne que dañ koy gis ci daal yi nga xam ne moo daal di promotion mu ne nag différence bi yëpp nag foofu la maanaam entre militantisme patriotique yi nga xam ne ñoo di waa PASTEF ak militantisme yi nga xam ne moo di népotisme maanaam wàllum yaa ma gën a xam affaire yi nga xam ne nii dafay njuuñ njaaj ak wàllum nappante yi nga xam ne moo di wàllu waa APR ñu daal nag dem ci chapitre 2 bi chapitre 2 bi nag suñ ci duggee lii nag mooy le diable à l'épreuve des patriotisme mooy li nga xam ne moom lañ ubbee chapitre 2 bi moom Ousmane Sonko mu ne il y a 4 ans à peine démarré une aventure politique la nôtre celle-là maanaam 4 ans ci jamono ji muy bind livre maanaam PASTEF bi ñu doon sosu en 2014 ak jamono ji muy bind livre bi 4 ans la defoon donc mu ne la nôtre celle-là passée d'un projet discuté dans des salons entre quelques connaissances concrétisées lors d'une assemblée générale tenue à l'université Cheikh Anta Diop de Dakar un après-midi du 4 janvier 2014 en présence d'une cinquantaine de personnes en face du mouvement qui intéresse et séduit aujourd'hui beaucoup de Sénégalais. mën nañ ne mu ngi introduire PASTEF fi mu jógee mu ne 4 ans ci ginnaaw ëpp na ko léegi mën nañ ne 11 ans ci ginnaaw mu ne 11 ans ci ginnaaw la démarré benn aventure politique bi nga xam ne moom la mooy PASTEF mu ne projet la boo xam ne dañ ko waxtaanee ci ay salon ak ay nit yi nga xam ne seen xam-xam dafa màcc ñu daal di koy concrétiser mooy daal di koy jëmmal ci benn assemblée générale boo xam ne dañ ko amaloon fële ci université Cheikh Anta Diop bu Dakar ci benn ngoon ci benn ngoon bi nga xam ne dafa tombé ci bisu 4 janvier 2014
ci présence benn lim bu takku bu tolloon ci mën nañ ne benn juróom fukki nit ak lu tekk ci ay mouvement yoo xam ne ay nit dañ ci intéressé woon mu ne tey mbir boobu wala parti boobu moo dem ba daal di convaincre maa di daal di séduire ay junniy Sénégal mu ne nag le projet PASTEF comme ni ma ko waxee woon wala ni ma ko tàmm di waxee le projet PASTEF ne se laisse pas indifférent. Détracteurs, partisans et sympathisants s'en donnent à cœur joie dans un sens ou l'autre. Si le discours rassure et réconcilie les seconds avec la chose politique, il déroute indubitablement les premières pluies portées vers la démagogie politicienne, car une praxis axée sur les vraies problématiques des politiques publiques. 4 ans seulement dans le landerneau politique est déjà des statuts, celui d'opposant radical pour certains, d'hommes politiques et de partis crédibles, porte étendard parmi d'autres du renouveau politique sénégalais, celui assez réducteur pour d'autres d'objecteurs de conscience, lanceurs d'alerte et pour fondeur infatigable de la malgouvernance ambiante. Moom Ousmane Sonko nee na projet bii di projet PASTEF desut ci ginnaaw mu ne ay détracteurs ay partisans ak sympathisants dañ cee joxe luñ ci mën dañ cee joxe seen xol di wax ci seen xalaat joxe ko nag ak xol bu sedd guy ci fànn yu nekk. mu ne su fekkee ne discours bi rassuré na ay nit jubóole ay nit loolu dafay wan ni que ni chose politique commencé na di jaar yoon mu ne nag ndaxte politique bi dafa dawoon na benn moment ñu ci bëri dañ cee bëggoon génne seen bopp demoon na sa sama genre mel ni man da nga daan wax ñu ne man je suis apolitique mu ne loolu la PASTEF daal di changé waaye teg ay pratiques yoo xam ne dañuy dem ci fréewu problématique yi nga xam ne moo di suñu politique publique mu ne 4 ans seulement maanaam ñeenti at kese ci ba muy bind livre bi comme ma ko waxee sànq ñu daal di lëmbee li nga xam ne moo di waayu gëttu politique bi mu ne nag am ci benn statut bu dëgër mu ne mooy celui d'opposant radical pour certains mu ne nag homme politique ak parti crédible porte étendard parmi d'autres du renouveau politique mu ne nag ay hommes politiques ak ay partis politiques crédibles ñoo daal di lëkkaloo noonu ngir defaraat beneen anamu politique à Sénégal mu ne nag loolu nag mooy assez réducteur pour d'autres objecteurs de conscience mu ne nag li nga xam ne tamit dina indi kóolute ci wàllu politique bi ak ay yeneen idéologie maanaam yeneen xalaat yeneen ñi gis-gis boole ko nag ñi nga xam ne dañ ñoo ci ànd moo di ñi nga xam ne ñu naan ay lanceurs d'alerte ñu di akadi mu ne ak pourfendeur infatigable ñi nga xam ne duñu wéy di sonn di wane faay ak njuuj njaay yi nga xam ne que suñu homme politique dañ ko daan def di ko jubal si ay mal gouvernance yi nga xam ne dafa am bien trop dafa fësoon mu ne il a été extrêmement difficile de se hisser à ces statuts. Il est encore plus de s'y maintenir tout en travaillant constamment à la manœuvre mu ne nag dafa mës a métti ngir ñu yeggoon ci statut boobu noonu des statuts opposants radicaux wala opposants radicaux mu ne nag tey la gën a métti sax waaye duñ jug ci di dëgëru maanaam di liggéey ngir gën ko jëmmal moom Ousmane Sonko mooy wax ba léegi mu ne nag cette incursion fulgurante dans la science politique ne pouvait aller sans des soubresauts et réactions grandiosement violents du système et de ses acteurs. Les enjeux sont en effet énormes pour eux. Ici, la fameuse citation prêtée à Gandhi prend tout son sens. D'abord, ils ignorent
ensuite il se moque de vous, après il vous combat et enfin vous gagnez. À sa création en janvier 2014, deux aspects singularisés Pastef. Si parti bi lu tax ma ree Ousmane Sonko dafa wax lu am solo mu ne nag waaye seen ñëw ci seen politique bi dafa indi ay soubresaut maanaam ay moment de haut et bas yu am solo ci wàllum politique bi mu ne nag dem sax ba ñu lay teg ay actes violents maanaam ay mbir yoo xam ne ay mbiru xoqatal la jóge ci système bi ak ay acteurs am jëmale ko ci yi nga xam ne ñoo di ñu naan kon Pastef mu ne nag enjeu yi nag dafa bëri woon trop mu ne nag loolu moo tax sax mu abboon li nga xam ne moo di citation yi nga xam ne moo di bu Gandhi ñëpp xam ko di ab homme politique wala ab charge boo xam ne macha allah il a révolutionné son politique mu ne nag soo abbee citation boobu noonu Gandhi waxoon mu ne d'abord il vous ignore maanaam ca njëlbeen dañ lay tàmpal ba après maanaam ensuite dañ lay mox yow maanaam après il se moque de vous benn bi dañ lay kaañoo maanaam dañ lay kaañoo mel ni ku lay ñàkkal fayda maanaam après nag il vous combat ne suñu jógee si jëla kaañoo nag dina ñàkkal fayda après nag dañ lay xeex suñu xam ne kii bàyyi suñu jógee si jëla xeex nag yow daa ngay daal di gañ maanaam loolu mooy Pastef bi ko gars yi tànkam loo bi ko gars yi commencé saboté dañoo mujj jug di ko xeex ba tey Pastef daal di gañ li ñuy wax loolu nag xaaju ñu bay yegg si 2024 bi lii mooy wane lu dëggu mu ne nag Pastef biñ ko créé janvier 2014 ñaari aspect ñoo ko ŋaan ko wala ñoo ci gënoon a fës mu ne la partie est née dans un anonymat total du fait de l'absence de notoriété de ses initiateurs. Historiquement, c'est au terme d'une longue et riche carrière dans un grand après politique couronné par des responsabilités étatiques que des leaders politiques, le plus souvent par le biais de dissidence s'atteler à mettre sur pied leur propre formation politique, à contrario tous les initiateurs, y compris moi qui fus porté à la tête du parti par l'Assemblée générale constitutive, était d'illustres inconnus du grand public. mu ne nag Pastef li gën a nekk forum am li ñu ko gën a ràññee sa mooy Pastef dañ ko créé ci wàllum anonymat maanaam ci lu bëri xamul wala xamul maanaam comme nga utiliser dara ngir def ko mu ne parce que Pastef ñi ko initié ñëpp ñu ci bëri xamuñu leen woon ci seen politique maanaam te pourtant ay nit ñi seen xam-xam màcc nañ ay nit yoo xam ne que dara ñoru leen woon seen réew ay nit yu responsable am ay carrière bu rafet ay leader politique mu ne nag le plus souvent nag doon ñi nga xam ne que intéressé wu woon ci formation politique bi waaye nag ba ci moom mi nga xam ne moo di Ousmane Sonko mi nga xam ne que ni assemblée générale moo ko jiital def ko ci kanamu parti bi mu nekk président parti bi moom sax dafa nekkoon nit koo xam ne que ni kenn ràññeeku ko woon ci grand public bi maanaam ci landerneau politique bi mu ne nag nos premiers pas politiques furent possibles voire laborieux à nos débuts même la banale préoccupation de trouver des ouvertures médiatiques, de décrocher une émission débat, une interview ou simple, de se faire couvrir une conférence de presse, se former un challenge immense. mu ne bi ñuy doog a door ci politique bi dañoo daal di xoslu daal di bay seen weewu tànk ngir yegg fi ñu yegg daal di takku dëgër taxaw dee bay a bàyyi mu ne ndaxte lépp lu ñu daan def pour ñu am ci sax couverture médiatique dafa daan métti du émission buñ daan am
jégalu ngir amoon sax ay émission wala ay débat beneen problème la woon interview bu sax waxaale wuñu ko mu ne da nga naan am sa conférence de presse pour nga gis média bu la koy couvrir sax problème la mu ne waaye loolu yëpp dafa doonoon ay challenge yoo xam ne que moo tax Pastef yegg fi mu yegg mu ne nag cela a pu amuser beaucoup de nos proches. Je me souviens encore des remarques ironiques d'amis, de collègues. Vous perdez votre temps, sans utilité ni d'argent, ou encore une partie de plus parmi deux certains autres pour amuser la galerie. Il est vrai que la tâche s'annonçait ardue et le défi s'apparaît insurmontable. Mais nag fii dem na sax ba ñenn ñi sax dañ ko daan wax di ci ree maanaam di ko ci rappelé wu loolu moom Ousmane Sonko may wax mu ne ay xaritam wala ay collègue am sax dañ ko daan naan da ngeen di perte seen temps rek ndaxte xam ngeen ni que ni dèjà amoo leen yenn siwi amoo leen yenn nit ñi ràññee ñu leen bu baax ba pare amoo leen xaalis encore plus parti bi ngeen yor nii que ñu ci bëri ràññee ñu leen ci affaire politique da ngeen di sonal seen bopp da ngeen di tardal seen bopp. Il est vrai que nag la tâche s'annonçait ardue mais le défi est insurmontable mu ne leen gis nañ ni que ni mëbët yi am na solo lool waaye nag li nga xam ne mu ngeen bëgg di défi bi mënoo leen ko surmonter mu ne nag waaye au fur et à mesure que nous progressions et que la ligne du parti consistant en une opposition dure et ferme se révélait et s'affirmait au fil des sorties médiatiques sur fond de dénonciation et autres révélations d'actes de malgouvernance, de mépris et l'amusement se transformait en une irritation, ensuite un agacement et enfin une colère sourde. mu ne nag gannaaw wax yu yëpp teewul ñoom ñuy def ay progression nekk ci benn ligne politique bu cohérent boo xam ne que ni dañoo gëm seen bopp waaye nag di participer ci wàllum opposition ci anam bu dëgër anam bu wóor tamit di def ay révélation yoo xam ne que ay dénonciation la di ko def amal ci ay sorties médiatiques di dénoncer ay fonds yoo xam ne que jaarul yoon ay affaire de malgouvernance di sulli ay njuut yu bëri loolu moo dem sax ba yi nga xam ne que lépp la naqaroon seen xol dañ koy daal di mën a génne waaye nag solo nañ ci kon dañ ko yemalewaat fii rek ba beneen yoon ñu daal di koy continuer incha allah jërë ngeen jëf